guys ziar naa leen di leen indilaat beneen vidéo tey dañuy def genre vlog maanaam vidéo bi yëpp nekkul si gym bi di entraîné la mel ni wanaane li may lekk tamit commencé ko si ndékki man naa moom leen li may añee ak li may reeree tamit bëri na ay message yu laaj yooyu même ci sama vidéo yi gars yi dañuy wax ne maanaam comme que lekk ki moo ëpp importance dañu woon li ngay lekk kon tey dama leen fas yéene woon li may lekk boo leen ko gisee nag da ngeen di xam ne maanaam li may lekk sorewut ak sax li ngeen lekk ni ma koy toggee ak ni ma koy defaree rek moo dul benn so dafa naa sama ndekki ba pare xaaral ma woon leen ko. ok so daanaka chaque jour lii laa ndekkee lii nen la ak avocado wala avocat lii 6 nen laa defar 6 laa defar def ci tuuti saf-safal ak lii genre lu weex lu xonk li genre kaani la. leneen li ab oatmeal la ab genre laax la moom laa defar def ci meew ak tuuti suukar essence banana. boo dee ndekki nga lekk lu mel ne nen wala loo xam ne dafa am protéine dafa baax ci sa yaram maanaam surtout soo def musculation sa yaram dafa soxla protéine bu bëri ndax li ngay entraîné sa yaram dafa soxla noppalu te noppalu googu mënoo ko am 100% saa ngay lekk protéine moo tax lekk booy lekk ci journée bi surtout añ reer ak ndekki dafa war a am genre protéine bu si nekk léegi moo tax ma defar nen daanaka chaque jour ma koy ndekkee ak laax bi moom carbohydrate la bëri ak dairy ba pare protéine bi nag day ànd ak fat mooy avocado bokk na ci fat yi gën ci fat yi boo xoolee lekk yi may wax fried food ak lekk yu bëri diw yooyu yëpp dafa bëri fat mais genre fat yooyu baaxut fat yi gën bokk na si mooy avocado nga boole ko ci sa diet di ko lekk. lekk yi boo koy togg da ngay moytandiku di ci def diw gu bëri wala nga koy yàggal ci gaz bi ba vitamines yi nekk si lekk yëpp jeex loolooy problème yenn togg yi maanaam da ngay jël dara mu yàgg ci gaz bi togg ko ba vitamines yi ci nekk yëpp day say bu ko defee diw gi ngay tuur fi la vitamine bi nekk so booy togg da ngay bàyyi xel loolu bu baax a baax bàyyi xel tamit façon saf-safal yi nga ciy def ndax am na yoo xamante ni baaxut pour nga koy def si lekk wala lekk gu bëri xorom yooyu yëpp maanaam dalay delloo gannaaw pare baaxut ci sa yaram sax même boo demee ba gën a màggam 30 ans 40 ans yooyu du nekk yoo xamante ni yow war a utiliser la pour sa yaram. Modo o caspesi. Sami broji beri. Ci broji peso se ne staff kim brotto. Finire ci broji melezesco mazedas terari babusta. Turco modo saji broji. Espesi egitovi. Teneris germasmo. Ci teptas, ci terfe. Robert wanted a day. Rosie wanted a day. She's a Targaryen. Last Targaryen. Suppose no one on the small council could speak sense to her. This isn't a small council. Oh? Isn't the Lord Commander of the King's Guard traditionally? Traditionally, yes. I killed a dozen of Robert's friends during the rebellion. He didn't want to fight for early government from a man who fought for the mad king. I mind him much. He always hated the politics. bu ndekkee ba pare li ñuy def mooy préparer pour dem gym defe naa sama sac ba pare mais kuy dem gym wala salle kuy dem salle gym mooy salle gym anglais la salle France la yóbbaale ndox sa entraînement bi yëpp da nga war di continuer di naan doo naan lu bëri mais da ngay naan tuuti donc nga bañ a mar bañ a sonn gu metti saa su may dem gym damay yóbbaale sama sac bi lay yóbbu lii mooy tripod bi laa def sama caméra su may film ci biir sac bi pad bi moo si nekk pour yenn exercice yi ak lii yëpp breast strap la sama loxo laa koy def su may def bench wala entraînement yu diis yëpp ceinture la ñu bëri dañuy laaj ba xam ne may takk ceinture dama koy takk yenn saa yi man li ma koy takk bëri wut su ma yëkkati loo xamante ni benn wala ñaar répétition rek laa si def 1 ba 2 laa koy takk loolu li ma koy def bëriwul lii
pour sama loxo la tamit su may def exercice bu mel ne deadlift day tax maanaam façon yii nii nga xam ne kii sa loxo yi mën nga ko bañ a am mais man am naa ko ba léegi pour grip la daal pour grip. léegi yi laay def sama sac ak sama ndox ak caméra bi dem jëm. Let's go. gaay ziyaare bu baax dellu si waat nañ saal tey cas lañuy dóor pecs moom saa su may def pecs incline bench laa njëkk a def maanaam damay njëkk a liggéey si kaw dënn bi wala may liggéey ci suuf wala digg bi mais après avant ñuy def fii dañoo warm up ba pare tàngal yaram bi comme niñ koy defee rek te gym bi teel a ëpp nit sax teel a dimanche ñu bëri dimanche lañuy ñëw samedi moom luñ ñëw dañuy noppalu samedi te dafay ñëw dimanche mais lundi fii day fees dell moo tax lundi lépp si su ma ñëwee lundi du ma record du ma def vidéo la boo ñëwee surtout soo ñëwee ay 5 heures 4 heures 5 heures nga xam ne gars yi dañuy soog di wàcc fii day fees dell bëri nit moo tax may tànn jour yi may film ak jour yi ma def film. su may def chest nii yenn saa dama koy yëg bu baax ci sama shoulders yi sama épaules li tax mooy yenn saa forme technique bi sax dama ko def normalement moo tax su ma ñëwee nii su may yëg rek dama koy yëg fii bu baax moo tax su may entraîné may bàyyi xel bañ a gaawantu bu bëri bi di xam nga jël sama temps yëg su ma demee ba koy yëg sama épaules rek ma wàccaat ndax exercice bi yëpp sama chest laa ko war a yëg moo tax ma koy bàyyi waala xel. ok let's go. boo xoolee sama loxo yi dafa xaw a sorente lu mu gën a sori mu bañ a sori ba mu ëpp nag ngay nekk fii mais bu sore ba yegg fii ngay gën a mën a laal dënd bi lu mu gën a jege rek ngay gën a dóor triceps soo xoolal fu baax fu sa loxo yi mën a nekk foo xam te dañ ko yëg bu baax sa dënd bi te bañ a jege ba mu ëpp ndax boobaa dóoratoo triceps ngay jëg.
Okay. Rolling in these each side. Then you them. No with the this. So that's how tab it next yon. Mo tak nak mo bari quoi nak bi jóge sama kawar gi mo bari. Okay, you want to lift up? No, okay, thank you. Léegi def nañ 3 sets li ñuy def mooy dañuy wàññi benn bi defa naa si 25 léegi def sama dernier set bi mais wàññi benn bi bàyyi fi 225 225 jëm ci def 10 ba 15 xam naa 10 ak laa yem mais damay jëm 10 ba 15 léegi bu ko defee buñ paree si boobu ñu dem si beneen exercise. How would you like if you're struggling with this? You want to struggle or like? Yeah, I'll say it. But if I can't get it. Okay. Jekkali jëli. Jekkali ko. Come on. Alright, sama gars yi buñ paree si exercice boobu dañuy ñëw fii jël 100 def ci 8 ba 12 jël 115 defaat ci 8 ba 12 mais flat bench press la ñuy def affaire bi fii lay liggéey si diggi chest bi lay liggéey diggi pecs bi. Let's go.
suñ première set bi matee yéeg nañ ñu ngi 115 right now. léegi ñaari exercice yooyu mooy flat bench press exercice bu njëkk a def ci kaw lay liggéey flat bench press ci diggi dënn bi lay liggéey maanaam boo koy def flat bench press ci diggi dënn bi lay liggéey exercice bu njëkk a def ci kaw gi lay liggéey moo tax booy def chest da nga war a liggéey ci kaw ci digg bi ak ci suuf bàyyi xel partie yëpp lu ko may benn bi mooy gën a développé beneen bi ñu bëri flat rek la ñuy def ñu def incline moo tax seen chest ci kaw gi du développé wu physique bu nice comme ni ma ko waxee woon ci beneen vidéo bi ci fii lay commencé ci kaw ba ci suuf bu fekkee da ngay liggéey shoulders doo liggéey sa dënn préfet sa shoulders nii lay def day gën a génn sa dënn moo tax nga war a boole yëpp partie bu nekk nga liggéey ko dañuy def one more set wala ñoo changé dem beneen exercise. pour exercice bi jërul ngay def lu 10 ba ëpp mais da ngay jël poids boo xam ne danga ci mën a def 10 ba 15 li ëpp importance mooy nga fexe boo ñëwee ba ci suuf sa chest bi sa dënn nga téye ko bu baax wala nga yéegaat concentrate bu baax ndax exercice bi suufu dënn bi lay liggéey mais si kaw nga koy jëlee comme xoolal nii ñëwee ba fii téye ko soo di yéegaat téye yéegaat you can go yéegaat boo tànnee benn numéro ne su ma demee ba 12 damay taxaw boo demee ba 12 nga mën a continuer bu fekkee ne yeggoo fa nag nga dem dangay dem ba mënoo dem rek gars yi nee nañ moom nit ki fi mu yem rek moo fa yamal boppam jërul ngay yemale sa bopp fenn foo dem ba gars yi ne fii nga war a stop boo mënee continuer mais li ëpp solo exercice bi xam nga concentrate yéeg ndànk wàcc squeeze te so di yéegaat. Good, man. Everything all right? Yeah, you? Atta boy. I complain, but who the fuck's gonna listen? All right. Feel free to go. I don't want to ruin it. Nah, you're good. Xamoo la kuy def exercise bi ni ngay bañ a def. Ni ngay bañ a def mooy bañ a tàllal sa loxo boo xëcc nii boo génne ba mu sori bu ma ëpp boo ñëwee ba nii rek ba yëg ne sa dënn bi yëpp tàllal na mën nga delloo jërul nga koy yëg sa fii jërul ngay dem ba sa shoulders yi génn ngay soog di yéegaat su ñëwee ba fii yëg ne sa dënn bi yëpp génn na rek nga delloo téye ko wàccaat mais boo dee génne nii ba ma ëpp ngay laalaale sa épaules yi sax mën nga gaañ sa bopp ndax mën nga ko overextend soo yemal fii yéegaat te nga lem sa loxo yi tuuti jëru muy tàllal ma boo téye nii rek baax na soo nii
yéegaat yéegaat. Alright. Ok. Bii mooy suñu exercice bi si tege. xam naa damay commencé 3 place 3 xool fi kii bi toll quoi natt suñ doole tuuti te xaw naa sonn. léegi pare nañ chest pare nañ dënn léegi abs lañuy def. abs ñu bëri dañ may message di ma laaj xam nga nooy liggéey abs ni ma koy liggéey lu simple la. affaire yi gars exercice yi gars yi def crunches après avant affaire yi yëpp dama ko def man lépp lu may exercice dama si day ànd ak weights maanaam dama ciy def dama si liggéey lu diis même abdominaux noonu laa koy def ndax core dafa nekk lu am importance soo xam ne sa exercice yi ngay def yëpp da ngay soxla core bu am doole bu strong moo tax may liggéey abs ni léegi dama ne woon 2 exercice ñaari exercice kese yoo xamante ni saa sooy liggéey abs wala sa core mën nga koy def. léegi da ngay fexe ba sa loxo yi du move maanaam sa loxo yi du yéeg di wàcc si benn kii rek lay nekk nii mais sa biir bi mooy def lépp sa biir bi mooy yéeg di wàcc mais sa loxo bi du move. xoolal baax ñu def suñ deuxième set ak sa loxo yi boo ko tegee fii du move biir bay def lépp mooy yéeg wàcc. waaye suñu deuxième exercice dernier exercice tey fii nañ koy defee pour abs. boo xoolee ni ma koy defee damay teey jëru nga koy profité di sànni sa tànk di wàcc loolu mën nga gaañ sa gannaaw bi ndànk tànk yi yéeg dem ba laal wàccaat mais da ko wàcc ba ci suuf ndax boo ko wàccee ba ci suuf concentration bi day jóge sa abs dem ci sa gannaaw kon boo ko wàccee tuuti rek mën nga yéegaat mais ndànk jëru ngay sànni sa tànk yi di gaañ sa bopp. kon loolu mooy suñu dernier exercice tey xam naa damay defaat 3 more sets mais bi mooy suñu dernier exercice pour abs suñu dernier exercice ci jour bi donc waa sama gars yi yegg si nañ gàlle mais bañ yegsee dama xiif lool moo tax dama togg avant may toog maa ngi togg pasta xaaral ma woon la fii pasta laa togg xam nga def ci yàpp nag la ak xam nga ay saf-safal ak ay vegetables ak yooyu li tax ma choix pasta ndax damay maanaam face bi ma nekk nii face pour yokk masse la yokk muscle ak yokk sama yaram en général te pasta dafa bëri carbohydrate bokk na ci li gën a gaaw si yokk masse wala yokk yaram moo tax ma dóor pasta nii togg ci lu bëri si kanam ma dóoraat si boole koog nag jeneen façon lekk yoo xamante ni baax na si yaram mi quoi mais chaque jour laa def daanaka 2 jours yu nekk ma togg
da leen togg nag sama gars yi boo bëggee dara moom surtout boo nekkee célibataire sama classe gi tàngo surtout boo nekkee célibataire moom xam nga togg sa bopp li si ëpp su ma ñëwee gàlle bala maa def dara xam nga togg julli def yi ma war a def ba pare fii laay nekk di préparer vidéo yi nga xam ne moom laa war a dugal YouTube Instagram TikTok di ko defaraare en même temps su may lekk xam nga amun temps bu ñu rey léegi moo tax kii daal lay nekk boole koog nag xam nga dóoraale baax te bëri na vidéo yoo xam ne mais defee vidéo yi mooy vidéo yu bëri dama koy record dama koy defar avant ma koy dugal comme genre tey damay def vidéo pour suba wala gannaaw suba wala préparer vidéo semaine bii ma préparer vidéo yi may dugal pour semaine prochaine ndax boo nekkee si TikTok Instagram YouTube il faut nga am plan mais temps yi moom YouTube laa gën a focus YouTube laa gën a bàyyi xel ndax gis naa ne maanaam vidéo yi dem YouTube ñoo gën a gudd te ñooy ëpp content maanaam boo ko dugalee gars yi dañuy mën a seetaan lépp di xool comme ni may nekkee si jimbi di entraîner mooy li nga xam ne gars yi moom lañ may gën a laaj si social media mooy vidéo yu gudd yoo xamante ni danañ mën a gis ni ñuy defee exercice yëpp am complete sans rek ngay dugal benn vidéo boo xam ne 10 seconds la wala 20 secondes. ne nag ay messages yu bëri yu may jot yuy laaj maanaam ku bëgg a commencer dugal vidéo social media nan ngay commencer ñu bëri nag su ma waxee ñoom dañ naa ma dañoo ragal gars yi xam nga bu dugalee seen vidéo da leen di tooñ te ragal tamit nag kenn du leen bàyyi xel daal mais li si ëpp importance mooy boo demee bay dugal dara na doon loo xamante ni nit ñi mën nañ ko utiliser na doon loo xamante ni éducation la comme ça bëri na ay gars yoo xam ne ñuy jël benn vidéo rek dugal mais duñ def li ñuy def normalement duñ xam niñ koy expliquer mais boo dee dugal dara dafa war a nekk loo xamante ni nit ñi dañ siy mën a jàng loolooy waral nit ñu bëri di la topp nit ñu bëri di la bàyyi xel ngay am followers ak subscribers yu bëri si social media mais après loolu moom lu la neex mën nga dugal xam nga bañal bul tooñ kenn mën nga tamit di bàyyi xel yeneen nit di xool ni nga koy defee ngay jéem a toppandoo di jéem a jàng si ñoom mais nekkul loo xamante ni maanaam Instagram YouTube TikTok kenn moomu ko xam nga mën nga dugal lu la neex boo yëgee sa yaram ne yow lii da nga ko bëgg a def nga dugg ci nekkul nag lu yomb ndax xam nga bu fekkee ne surtout si xale boo xamante ni mi ngi jàng mi ngi liggéey am ngay parents am ngay xarit nekkul loo xamante ni da ngay jékki-jékki rek def ko nii mais da ngay wut ab schedule xam nga am benn structure boo koy defee xam ne tey da ngay shoot lii suba nga def lii gannaaw suba nga def lii boo amee tamit ak équipe boo xamante ni ñoo la si mën a dimbali nga defaale ko ndax nga def ko noonu ndax bëri na maanaam ñu ma xam ñuy def lii ñoo xam ne dañoo am équipe bu bëri daa am ku leen filmeel am koo xam ne mooy toog xam nga defar vidéo yi ba yëpp kii ñu dugal ko si YouTube wala loolu man moom maa defal lépp sama bopp man maa am sama caméra bopp sama laptop boo xam ne maa jënd di defar sama vidéo noonu mais su ma demee ba gën a màgg ba gën a évoluer si kii bi xam naa danaa jéem a wut équipe ñoo xamante ni ñoo ma gën a aay si di ma ko defal mais soo bëggee commencer moom mën nga utiliser sa téléphone vidéo boo demee jëm saal nga xam nga teg sa caméra foofu def li ngay def boo demee nga dugal ko bu yàggee nga tàmb ko bu yàggee nit ñi di la gën a bàyyi xel bu baax man bu ma commencé léegi daanaka leen ma 3 ans maa ngi fàttali ma jógee Sénégal ba ñëw 2021 laa commencé kon 2 ans yu mat mais 3 ans yi des na mais alhamdulilah boo dee kii moom gars yi xam nga gars yi daal loo xamante ni mën nañ ko utiliser jàng si
ci lañ gën a am ci lañ gën a intéressé ci loo xamante ni dañ koy xool nii rek passé. mais sama gars yi xam naa fii laay yemale vidéo bi beneen yoon léegi ma bëgg di dugal ñaari vidéo chaque semaine surtout si weer wii nii léegi dama bëgg a xam ñaari jours yoo xamante ni moom ngeen bëgg a gis vidéo yi so da ngeen di bind wax ma ñaari jours yoo xamante ni moom ngeen bëgg a gis vidéo yi may dugal chaque jour vidéo bi may dugal wala ci ñaari jours yooyu di bokk ak beneen bi comme ça yenn saa yi damay wane li may lekk yenn saa yi ma yóbbu leen saal yenn saa yi tamit ma won leen li may def chaque jour si liggéey jàng ak yu mel noonu xam nga léegi da ngay bind 2 jours wax ma yenn jour nga bëgg di gis vidéo yooyu boo amee yeneen question tamit bindal si fii tamit man damay tontu question yi ñëw si YouTube yëpp dama koy tontu kon del bind foofu di ma laaj question yi nga xam naa ba beneen yoon jour yi nag wax leen ko bu ko defee ma mën di dugal vidéo yi ba beneen yoon incha allah